Nga ne lan non Ibrahima lu ma dégg noonu Ibrahima lan la Ibrahima waxal ak man boog non waaw doo wax ak man lu xew Ibrahima lan moo xew doo wax ak man xale ma la waxoon ne dafay ñëw waaw loolu da wax naan moom laay bëgganteel école waaw moom la dama ko woo sànq nii mu ne ma yaa waaw Ibrahima sa noogu métti yaa ngi feebar kese la nee na dootu fi mën a ñëw dootu fi mën a ñëw moom waxi nit la waxi dof li yaayam dafa feebar yaa bu feebar donc dara ngay rey sa bopp di yuuxu nii ñàkk fee ñëw tey jii doon lu ma neex luy doonul ma neex yow waxoo waxu xaalis bi naan ñàkk fee ñëw doonul lu ma mën a neex nan laay waxee meen waxu xaalis bi loo dul waxee waxu xaalis bi ba ma ko jot dama ciy sonn wax naa la lu leen waaw léegi looy xaar doo jug ñu dem fan lay def xanaa kër xale bu jigéen loo koy dee jugal ñu dem jëli ko sama xaalis lekkulu loo wax ni avant ma koy jot dama cee sonn jugal nga laa wax nga dem ñu jëli ko waaw Fatou Fatou. Naam ni jaay ah yow xaw ma ne mi ngi bëgg bari na trop. dana bari kay. émission Gana bi. ah dana ci dem na. émission bi daal di jaay sañ si nga de. ah moom. waaw da ngaa bëgg de. dama ko kii nii rek. dama bëgg génn nii rek sama gëm kii bi la bu ko defee baal ma àq beeg yooyu balaa naaj moom dem ci kii bi dañ ñëw rek. gërëm ma maa ngi ñëw léegi say fi nga génn daa baax sax sañ nga de. nii nga def de baax na de waaye sori ma nag maa ngi ñëw léegi. damaa bëgg a dem kii di ñëw rek bu soobee yàlla maa ngi kii du ma fa yàgg sax xam naa. ah sama doom di góor da ngaa ñëw. ñëw naa waaw. ah man dégguma la sax xanaa da ngaa guddee. man ñëw naa waaw. boobu la gisuma la. ah waaw man kat daanaka damaa tuubut moo tax. ah damaa tuubut de. ay yaa ngi ci jàmm bu baax rek. waaw di sant rek. ma ni nga dox ñu dem. man damaa bëri ma. papa lan la. lu xaw. ah dara moom kay xam naa. xam naa kii bi la rek ak li ma la fi foogutoon rek. ah waaw. ñëw bi dama xaw a bett nag moo tax ma xaw a def leen surprise rek su ma ñëwee ngeen. yow it sama papa xamal nga wax ak moom de. papa ku may kan. nii laa ko gisee de. waxi kii ngay gëm waxi kii ngay gëm waxi kii ngay gëm. ay waxal looy xaar. kii laa gën xaar. yow lii laa ko jox. moom mi ban xaalis yow. kii dama am mbarat. dama ma joxoon sama xaalis. yow kii bi. yow de ak jàmm yow. sama papa sama yaay wax naa ne non lu ma xotte dara si ñu ma jox ma xotte ma ne ko. alhamdulilah. xarit bi ñëw na. xam nga la ilaha illallah xarit bi ñëw na waay.
waaw man xaalis bi parce que yaa ngi ci teg la day doy yam laa wax suñu xaalis bi ko ngeen jox ko ful la jox nañ ko seen xaalis kan du ko jox yow lépp ak yow xaalis bi dox dem kii ma tax jëm naxu ma la yaay jox sama kër ma toggal ay ginaar nga lekk moom mii la de moo ko jël ni jaay fukki nit yi ñoo na tabaski da nga koo yow man ma jël 350 nga ko jël seen xaalis bi ma joxoon kii ko jël yaa ndax kii la kii la mais yow ku ñàkk ful la kii la waaye ko ni jaay carte yëpp yow leen seen yoon da ngeen Papa man xaw ma lan la Papa man su may liggéey ngir teral la yow ak sama yaay ak sama rakk moo tax xaalis bi ma lay jox da nga def ci kër xaalis mu dugg Papa man est-ce que jar na may liggéey man di sonn ngir yéen lu ma liggéey jox la nga yàq Papa sama papa nga nag mais dinaa la wax dëgg damay sonn di taw muy gudd muy naaj lépp may liggéey ngir yéen su ma liggéey ngay yàq Papa est-ce que man jar na may liggéey. gis nga Papa giñ naa ne su ma doon tànn waat ay wàllu damay sant bàyyi. bu loolu sëriñ sama njaboot bi ngay def nii bu leen ma def nii